yaay Dip TV dikk na gis télé bi nga xam ne ñun artistes yi rek ñoo ko tax a jug fu mu ñu fekk wane ñu li ñuy def interview Diène Sagna yow yaa ngi aar di def si aar te boo dee aar di def si aar yàlla dalay aar Papa Mbaye Madiaga. mbokk yi ñuy seetaan ci seen site internet yaay Dip TV ak Papa Mbaye Madiaga tàggu mbaar ñëwati na tey nag spécial tàggu mbaar ngeen am ndax nag dama dalal sama doom sama rak sama xarit koo xam ne doonatul ku ñuy présenté fii ci Sénégal rawatina Guédiawaye ak Pikine li jàpp banlieue bi Khadim Temps borom na góore Khadim Temps borom góor day dëgër jigéen dafay nooy xam nga loolu. kon nag yow bu ma la dalalee damay kontaan yaay Dip TV dafa ñëw seet si la nekk site internet boo xam nga Diène Sagna sunu waaje da koo créé pour artistes yi rek tax ñu bëgg nag fépp fu artiste nekk dinañ la fa fekk def ak yow interview génne li nekk ci yow Khadim Temps balaa ma laa nuyu émission bi tàggu mbaar la tudd mu bëgg nag yow mën ngaa tëgg ndax ñu mën a tëgg rek la jàngal jaar nga ci man jaar nga ci Abdou Ngom ma bëgg nag nga bàkk mbaar balaa ñoo commencé. waaw waaw jeexal na. dama neex Khadim Temps nuyu nañ la. waaw Pape maa ngi lay siyaare Papa Mbaye Madiaga sama xarit sama mag ñu yàgg lool nag yow tamit nag wax dëgg fa yàlla sama aar bi ma nekk ni dama la ciy gërëm parce que mënoon nga di ma jaay may gën a téppar ni ko di def leneen mais da nga daan nekk fa nga ne sax di ma woo di ma conseil ma lay woo heure ma gisul lu ma xam wala téléphone nga wax ma loo xam ne kenn du ko jëndee kon nag damay rafetlu émission bi bu baax di nuyu Diène Sagna série Hélène maa ngi koy bëggee moom it di ko siyaar moom it li ma koy nuyee mooy Hélène lu mu ko jaarat la ca stare padare la ca stare madare wuy kor na dormir xoolal la Khadim Temps kontaan naa ndax da nga am yëg-yëg lii léegi laa la woo ne la ñëwal am na keneen ku ñu ko waroon defal mais dama laa woo nga bàyyi lépp ne ma damay ñëw ñu def ko ma kontaan ci loolu ndax nag fàtte woo dara te chaque jour Guédiawaye bu ma fa demee say nitu démb laa lay giseel waaw léegi li ma bëgg a xam mooy kan mooy Khadim Temps ba pare. waa Khadim Temps nag Pape mooy doomu Guédiawaye juddoo Guédiawaye màggee Guédiawaye yàlla def ma am 15 ans sama xel nekk ci xel comme ci Serigne Saliou ma dem ca daara ja daan dugg ci àll bi di tëggantu gurtu ma ñëw 2009 ba ma ñëwee 2009 nag ànd ak Diopin ak Abdou Ngom dem dëkk bu ñu naan Thiaroye Azur ñu takkal ma gaynde golo mooy si mu ñu def ma golo bañ ma defee golo nag policier yi dañ dàq ji ci si ma daw tëb paanu ndox mi ma daw policier bi jàpp sama geen gi dagg ma ba koog moom daw jugaat daw policier bi jàpp ma ak jàpp gaynde yëpp ñu dem yóbbuñ ci giri bi léegi góor a bee gaynde gu mag gi dina wax policier daan ko ku leen jox autorisation ngeen simu mu naan policier bi dóor ko kuur mu ne ko non gel bi moo ñu doon similoo benn femme waxtaanam ma jógee fa ñëw fii nag di ànd ak Abdou Ngom ak ku ci mel ni Papa Mbaye Madiaga Baara Perki ak Amath ñu ne ci man na ci ñoom yàlla def ñu def ci man li nga xamante ne def nañ ci man neex ak dignité ak personnalité ak fulla ak fayda ci ñoom laa ko gisee ba waral ma koy def yàlla def nag ma dem ba ay jamono sama xel nekk ci son ma woo Baara Perki ak Papa Mbaye Madiaga ak Madi Camara ak Djili Sita ak Abdou Ngom ñu ànd ca studio ba enregistré. waaw moom dafa résumé parce que dañ ko doon bëgg a laaj sax lan moo ko dugal ci aar xam nga ñun xam nañ ko mais nag comme wax na ko Khadim Temps li ma lay laaj mooy ban inspiration fan ngay inspiré woo parce que yow say son yëpp damay gis saa boo ko defee rek it lay doon ba pare dina nekk loo xam ne di nga ci wax lu am njariñ mais dina foowee lan moo lay inspiré. Pape xam nga boo dëkkee Guédiawaye dëkk ku mel ni Abdou Ngom dëkk ku mel ni Papa Mbaye Madiaga ñoom Baara Perki ñu neex ñëpp nga dëkk ak ñoom c'est normal nga génn mu def it te ñun dañoo xam lu neex xam nga Guédiawaye moom buñ ko waxee rek ëmb na lépp Guédiawaye buñ ko waxee ëmb parce que ñun ay xale lañu ba pare xam nañ lu neex balaa ñoo génne dara dañ koy jox suñuy mag ñu déglu ko ba pare buñ ko dégloo rek buñ ne it la rek ñu def ko
buñ ne du it nag duñ ko def parce que gars yi xam nañ lu neex ñoom xam nañ lu neex de gars yi dañoo dégg ba yàqu góor day dëgër ba ma ko defee commencement dama ko génne rek envoyé la ko ne Pape déglu li nga ne ma dina xew nii nga ma ko waxee barke sëñ Touba Mbacke nga ne ma Xaadim man laa nga ne ma son bii day xew àdduna dañ ko dégg te noonu la demee fi na nii. Xaadim temps foofu nga teg sa tànk bul ko teggi waaw léegi ban son nga njëkk a def ak kan nga ci àndal. ko defee studio Tafa Sok yàgg na. Njaga Mbaay moo tëddoon tëggoon sabari Badu Booy aw ko ma àndoon ceeg Père Mori mu yàgg lool ma jóge fa nag def morceau bi nga xamante ni mooy Vundang morceau bi tax ñu bëri xam ma mooy morceau bi ma naan bàyyi yaay bàyyi saabu la soxlaa nga aj mu Vundang boobu moo ma relancé Baara moo ko tëggoon ak Madi Camara ak Djili Sita Moussa Ngom defoon affaire yi quoi morceau bi Samba Ndoxo moo defoon tama yi morceau boobu génn yàlla teg ci loxo àdduna bi ñëpp bëgg ko di ko bëggee kon nag dama ciy gërëm ñi ma ci àndaloon ak ñoom Cheikh Fall ñi defoon clip bi ñoom Cheikh Fall ñoom Loras Diop Loras léegi mi ngi ci Waly Seck maa ngi siyaare ñëpp di leen bëggee ndax ñoom ñoo ko defoon quoi parce que aar moom boo ci nekkee sa commencement ku fàttale la fal rek Pape li la fool day yomb te ñoo ma nekkaloon démb ak tey ba tey maa ngi ñoom ñooy nekk. waaw wax dëgg fa yàlla nit ku modeste la nag man looloo ma neex ci moom ndax foo ko fekk rek balaa li ngay njëkk a gis ci moom mooy dalay dajji Xaadim temps xàmmewul xale xàmmewul mag xàmmewul ndaw wax dëgg fa yàlla ndax te àdduna bi loolu dong la moom rek nga fi mën a jaay nit ñi man de loolu rek la ma nit mën a jaay muy taalibe loolu rek laay ñëwee nit wax dëgg fa yàlla te moom yow taalibe nga barki borom Touba waaw Xaadim temps lan moo waral yow man léegi damay lire statut maanaam ñi nga xam ne dañ leen tuddee fii ay DJ ku ci mel ni Aba Alima Ndione waaw ñoom ñëpp nan nga def ba am relation boobu ak ñooñu. parce que gars yi li waral ñu sopp ma Alima Ndione dama koy romb léegi longu ko lëmbalal ko fecc mu ree ba dajjee ko ci suuf Aba tamit noonu Cheikh Sarr noonu mais aar li may wax chaque jour rek aar moom secret bi loolu kase la wàcce sa bopp oyof nekk taalibe boo ko defee rek ñëpp bëgg la mais boo bëggee nekk xale def benn single bëgg a aj sa bopp foo newul xam nga bu la suuf laalee sax nga faxasu di def yow xam nga ni Pape yooyu néew ma ci man taxaw rek dama relax naturellement loolu laay dund moo tax ñëpp nekk samay xarit. nga nekk ci liggéey waaye yaa ngi ci aar bi aar ak liggéey nan nga koy boole ak bi mbas mi ñëwee nan liggéey bi am na njariñ wala aar bi tamit am na njariñ loolu lan nga ma ci mën a wax. waaw chaque jour ma wax gars yi ne aar bi dañ ko war a booleeg métier parce que aar dëgg la métier la Sénégal métier la fu mu mënti doon mais ñi nekk Europe sax def ko métier ñi ngi ciy gis seen bopp parce que ñi ngi dem di joxe ay cours Sénégal amul ay cours du dëgg programme mbedd yi lañ am ak yooyu yamuta Europe kon ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal di déggu ci aar bi bu ma sañoon ñëpp wut am luñ ko booleel parce que mbas mi ba mu duggee ci dëkk bi am na lu mu fi yàq lu bëree bëri mais ba mu ko yàqee wax dëgg yàlla maa ngi sam place ba Ouest Foire toog di jaay samay parfum di jàpp sama bopp bu ma tëggiwut sax maa ngi nekk sama bopp te bu dul loolu am naa ku mel ni Mbisaan série bii moo may oto barki démb moo may terrain bi fii ci kii bi nu mu tudd ginnaaw police wàq naan barki Mouhamad xam nga ñooñu ñu mel ni ñoom boo leen xamee Alioune Sarr Planète ku xam ñu mel ni ñooñu doo sonn ba pare nag mais liggéey daal mooy lépp di conseiller sama xarit yeeg sama ñëpp ñuy liggéey def naa ci morceau ba clip ko mi ngi daw morceau bi Corona laa ko tuddee te loolu faaw ma ñëw ceeg yow sax après da nga may teel lii ma wax la li ma ci wax. mais lan nga wax ci Corona. Corona la kën na dëkk bi ku fagaruwul ma fagaru ey bul joxe loxo bul toog ci mbooloo bul wëri ndaaje toogal sa kër ndax ko sëñ bi docteur bi digle buñ ko defee buur bi mën nañu musal ngir yàlla booy tisooli neel nii booy sëqat wut sa musuwaar boo paree sànni ca mbaalit maakat loolu moo lay aar pambay na loo xoy set na set a set bu sëqat ci mbooloo nga naan sentir nga corona bul jug fi nga toog wooteel ci 15 ñu jël si la yaram bu tàng gaaw a sonn dëkk sëqat wooteel ci 800 00 50 50 mën nañ la musal yóbbu la ci gox ba la gën a jege mu gën ci yow ey restez chez vous ceci c'est moi toog leen seen kër. macha allah barki borom Touba man daal wax dëgg fa yàlla am nga secret mais wax dëgg fa yàlla say texte li may wax xam nga nit ñi ambiance bi rek lañ ciy gis mais man dama lay déglu ndax boo ma joxee morceau ni ma déglul chaque jour dinaa déglu waaw parole yi laay njëkk a déglu li ngay wax dina am sens malgré di nga fo waaw xam nga parce que tey jii boo nee na yolom lu nooy ñëpp xam nañ ni jigéen moo ko war a def waaw léegi loolu laa bëgg ñu yaatal ci loolu nan la ñëwee quoi parce que damaa gis Sénégal fi mu toll nii ñëpp a ngi ciy fo statut bu ma dugg xam nga gars yi ñi góor ñi gis nañ ci seen bopp jigéen ñi gis ci seen bopp waaw loolu nan la ñëwee. waaw xam nga am na ñu bëri ñu jàpp ni morceau bi amul thème
te morceau bi mën naa ni thème kase la. xoolal ni may saafee café nijaay gi. avant loolu sax li ko jiitu mooy bi mu naan góor day dëgër parce que am na xale jigéen yoo xam ni maanaam dañoo mën a xeebaatee bëgguñu maanaam dañuy teg seen bët fële moo tax ma naan bul xeeb maçon mbaa mécanicien mbaa tôlier mbaa soudeur parce que mën nga am jëkkër mu lay jox chaque jour million te chaque 2 jours nga yóbbul ko ceeb ca kaso ba du dëgg kon nag dara jarul xeeb kenn moo tax ma ànd ak Cheikh Mbacke rakku géwél Mbaye Sène ak Fatim Sène ñuy dox Cheikh Mbacke di dox doxu jigéen ma ne ko na dëgër rek mu nekk jërëj ma tourné am ci Fatim ne ko jigéen daa fay nooy di dem salon du jàpp safar ay ba muy moo mbaaya na yoolom baba am di naan ma booy lii boo ko génnee di ko toj dëkk bi mu génn te morceau bi dafa génn tàkk Pambay laa ko njëkk envoyé ak Ibou Ndour barki sëñ Saliou ak DJ Zega sama ménagère bu Sen TV ak waa Rock Team Musique buñ ko dégloo te Rock Team moom xam nga ni moom lu it du fa génn te Pambay it lu neexut du jug boo bu naa la génn mu xeex ak yow te gis nga kon mu ma ëpp doole damay dóor ba ma bëgg a dee kon nag ay xale lañu nekk ci aar nekk ci yoon am suñuy mag ku amul wéeru waaye da nga yomb bu max te man aw ma lu dul yéen ci aar bi ngeen samay mag jiitu ma ci bu ma defee dara balaa moo génn dinaa leen woo laaj leen ba pare. xam nga nit dana dem studio bu ko defee ñu dimbali ko ba bu toogee du xam mais li ngay expliquer ku ko dégg dina xam ni lii maanaam ci li mu juddoo dafa nekk loo xam dafa naturel dafa ñëw automatique moo tax chaque jour say morceau day neex. waaw sa relation ak artistes yi laa bëgg a xam ndax art bi maanaam bëri na ay concurrence bëri na ay affaire yow sa ban relation nga am ku mel ni ak Bass Thioung ku mel ni ay Pakaay Mbay ñiy taasu maanaam ñi nga xam ne say génération lañ lay lim Samba Diarra xam nga ku ci mel ni waaw bëri nañ ban relation nga am ak ñoom. ay xale lañu nekk ci aar bëgguñu dara luy xajamal man boog Xaadim temps lépp luy rafetal ci laay dox parce que artistes yëpp ku ci mel ni Dame Sène ba ci Papa Ndiaye Coppe ñun seeni rakk lañ seeni doom lañ parce que ñoom ñoo tax ñu ñeme ba tey ñu dugg ci aar di góorgóorlu kon nag ñun ñëpp léegi dañ toog Pakaay Mbay di ma woo téléphone Bass Thioung tamit dañuy déggante parce que man Bass Thioung Dame Sène Pakaay Mbay ñu ngi def benn morceau léegi mu génn bëgguma ko woon sax wax waaye tamit nag mooy loolu xam nga kon nag loolu day wane ni artistes yi ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay parce que fépp fu artiste woote ñun artistes yi nga fay gis ñun artistes yi nga fay gis ñuy liggéey di daan doole kon artistes yi nag ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay démb rek Samba Diarra maamam dafa gaañu dem naa ba ci dëj bi ba jaale ko bu ñu sequl woon leneen mën naa fa bañ a dem mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay man bokk li ma jàpp aw maa kenn xaar ma yàlla artistes yëpp samay xarit lañu ñi ma xam ak ñi ma xamul ñëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm ñu réussir parce que aar bi yaatu na Pambay kenn ku ne mën nga cee lekk ba suur te du jeex géej la. ñu bokk teen rek ñooy laxasoo ay goj wax dëgg fa yàlla te fii nga teg sa tànk boo ko teggiwul mën naa ni tey jii di nga dem fu sore ndax aar lii dong la jox ñëpp ñi la mag cër bu ko defee boo loo génne muy saf nit ñi day saf nit ñi ndax àdduna moo demee noonu man de leen rek laay wax nit taalibe dong nga ma mën a ëppale ma ñee la barki borom Touba waaw Xaadim temps ban relation la am ak xale yi ndax damaa gis loo def rek xale yi dañ koy consommer waaw yow lan mooy sa secret ak xale yi. xale yu ndaw yi man nag Pambay yàlla damaa séddee xale yu ndaw yi bu ma yeewoo sama buntu kër day fees dell barki sëñ Touba chaque jour bu ma yeewoo naa jënd biscuit mu bari jox leen parce que xale yi ñoom awma lu dul ñoom sama kër xale yi chaque jour la ñuy ñëw da ngay jàpp ni sax ñii fi lañ dëkk ndax lii ne sama kër ci ay xale ëpp na des fois ab mère gàddu doomam ñëw indi ko kër ga dama kii da laa bëgg may nañ ma ci ñaar ñi ngi sama kër ñaar lañ ma ci may ñoo xam ne kenn ki njaago la kenn ki soose xaw ma sax seen cosaan ñu may ma doomi sama kër lañ ne maa leen jox añ reer ndékki chaque jour bis bu yàlla saak te yàlla mi ngi ma koy may chaque jour nag ma leen koy defal barke sëñ Saliou. xale moomin la waaw loolu lañ wax saa yoo ko teralee rek yàlla fay la waaw Xaadim temps man de wax dëgg fa yàlla kontaan naa léegi damaa bëgg nga may ñu lu neex ci Yaay Dib TV ndax nag Diène Sagna sama waa ji waaw dafa def lii rek ngir artistes yi base bi di Allemagne nag waaye fii Sénégal Kapé ngi fi Babacar a ngi fi Mami Soña ngi fi ñuy def liggéey bu mucc ayib te lii dañoo ñaan yàlla mu dem ba nekk ca kaw a kaw waaw dalal bi ma la ci dalal contentement laa ci am ndax damaa xam ni kii ma dalal daf may defal lii ak xol bu rafet waaw ndax yow nii nga mel moo tax say mbir dina gën a kawe ndax kafak ree rek nga xam yow chaque jour ci loolu ngay dox doo mer man mosumaa gis foo meree bilaay wallaay
yow man li ma jaaxal mooy keroog dem naa studio fan daje xam nga ko xam naa ko yow jigéen dafay xaw ma nan nooy mais mi ngi toj dëkk bi te dégg naa leneen lu gën a garaaw waaw mais loolu nag moom damaa bëgg nga denc ko ba lii nii rigal ndax lii waaw lii moom neex na te yaa ngi waajal ay Baara Mbaye ak di loolu noonu Khadim temps yow kafoo de léegi da ngaa bokk ci label wala yow lan mooy waral financement yi. di liggéey ak Matar Diop suba teel bokk ci Matar Diop suba teel moom it muy sama lépp di ma jàppale mais DJ Zega bu Sen TV mooy sama manager Bassirou Faye président staff Dieyna ba présidente staff ñoom ñu ngi liggéey bu baax di ci jàpp parce que Pambay émission télé sax bu ñu ma ko woowee kar dama naan leen woo leen Zega manager ku wax ak moom bu ngeen déggoo amul problème mais am na ñoo xamante ne séqoo ak ñoom manager mais am na ñoo xam nag bu ñu la woowee da nga naan leen woo leen sama manager ñu dem bu may def émission balaa maa dem dina am ku ma woo ci sama staff bi ne ko émission bi lan ak lan laa war a wax mu ne ma bu ñu la laajee lii ngay wax bu ñu la laajee léeg-léeg ngay tontu est-ce que comprendre nga bëri na ci artistes yoo xam ne bu ñu waxee da nga leen di xeeb te ñu ngi toj àdduna mais ku ci dégg seen parole rek xeeb leen te loolu laay bañ nag boo nekkee xale na ci yoon faaw nga am conseil di déglu ñi ngi liggéey nag studio def naa 6 morceaux yu pare yow am na yoo ci jotu dégg mais maa ko bëgg a denc rek ba ci kanam parce que dama bëggoon génne Matar Diop suba teel ne ma boo génnee bii di nga yàq leneen Ndama Torino maa ngi koy nuyu fan yi passé damaa woo téléphone di ma félicité naan ma booy yow sa son bi mi ngi toj fii def vidéo xale yi di ko fecc mu envoyé ma ko foofu ci kii Torino barke sëñ Touba ma koy kontaanee bu baax di ko siyaar daa bëggoon sax ma ñëw fa nii mais affaire yi mu yaa Khadim temps aar bi ak sëy bi ndax Khadim temps jabaram fiir na ndax du ko stressé ndax aar dafa nekk loo xam ne boo ci nekkee surtout yow façon bi ngay dundee maanaam jigéen ñi dañ la mën di wuyu quoi ndax damay gis stat yi jigéen ñëpp a koy def te léeg-léeg woote bi téléphone beeg yooyu noonu soxna si nan la koy dundee. xam nga Pape Ami avant moo nekk sama soxna sama xarit la woon comprendre nga te kon maîtriser na ma parce que aar bi maa ngi koy def mais tamit wax dëgg fa yàlla sama soxna cëral naa ko jox naa ko cër respecté naa ko xam naa mooy kan parce que ku bàyyi ñëpp ne la yow la li ma ci gën a neex mooy ki ma bëgg sama àdduna li ma daan rêvé moo ma ko defal muy am doom tuddee ko Serigne Saliou moo tax yamalewu ma ko kenn ci àdduna yamalewu ma ak Ami kenn yaayu Serigne Saliou parce que ñun amuñu ku dul suñu jabar yi ki lay muñal toog bu méttee mu toog bu xiifee mu toog faalewul dara fu mu toog di la di aj sa niveau naan Xaadim nangam Pambay kooku boo ko jàppul koy jàpp xale yu jigéen ñi nag xam nga artiste moom ñëpp dinañ ñëw mais képp ku ñëw it da nga koy gëmloo ni man damaa am soxna te sama jabar laa nopp waaw ku ñëw bu mënee toog ci baana tuusi rek bu toog. ku baax la sunu jabar la joo xam ne jigéen di wuñu wax dëgg fa yàlla te moom Khadim daf ko yàq sax ci rythme bi mu nekk nii boo ko gisee rek ay affaire ambiance la lay wax yu neex kontaan naa Khadim temps sama xol sedd na balaa nga ñoo may dara dama lay laaj dernière question ñu jeexal Khadim temps lan nga mës a dund ci aar loo xam ne metti na la torop ba doo ko fàtte loo xam ne da ngay jékki-jékki rek wala koo xam ne boo ko gisee sax am loo fàttaliku mënul ñàkk ci dund bi boo paree nga wax ma tamit lan nga ci mës a dund lu neex loo xam ne jour boobu kontaan nga torop ci jour bi may njëkk a tëgg bi may njëkk a engagé programme ba taxaw teg sabari sama dermaan yi wër ma. moo ne tey jii yow yaa war a diriger. ma daan tëgg di seddu ñaar téeméer pare sedd ñëpp ku ne junni est-ce que comprendre nga li ma lay wax. tëggu daan sedd 1000 francs engagé programme sedd ku ne junni. yor 50 000 sa poos dama xam dee rek laa naroon def dee. bon mënu ma koo xam parce que aar moom boo ci nekkee far force di nga am lu naqari parce que yow leer na ni ba may doog a dugg ci aar samay mbokk bëgguñu woon sama yaay bëggul sama mag dóor na ma ci sax mais nag jamono ji képp ku ma ci mësaan dóor wala képp ku ma ci mës a mere fi na ni am naa yaakaar ni bég nga parce que gisoo ma ci ma tux gisoo ma ci ma nekk ci lu ñàkk fayda aar bi képp ku koy tere sa doom bu la yeboo nga ba ko ci parce que xam naa ne aar bi amul violent parce que aar ku koy def di nga silwise di nga bëgg lu rafet di nga xam lu neex te koo gis di nga ko yéen a jàmm parce que aar nit mënu koo def soxor mënul nekk li ma jàpp man mënoo nekk artiste ba pare soxor booy soxor xanaa nit ñi ñooy ñëw soxoral la yow di la indil ay information naan la diw nee na la nangam nga jaxase sa xel mi mais nag cool na quoi. am nañ tey jii émission bu neex ak Khadim temps yaay Diba ngi nii TV ku ne xam na ni base bi Allemagne la ak Sénégal gars yi nekk fii Kapi Babacar am na benn jingal bu neex bu ma def fan yi Babacar Kapi Mami Soña Lamp Fall Papa Demba ñoo ñëpp ñu ngi ci biir Diène Sagna sunu waa ji amuñu sa fay ñu ngi lay ñaanal lii yàlla na nekk international
waaw bu ko defee Khadim temps yaay sani malaan ta Pambay mbaqe bibi suñu site bi sagal noñu waxal sani malaan ta xoolal moo xew ci jamono mooy Feeling Patch yéen a yëngal jamono defar jamono moom lañ leen xamee xoolal bu ngeen tëdd nelawal féete boo réef kaay ko semel ba mu neex la doo fay dara ey consommation bi c'est gratuit ti payé ndax saful suukar te saful xorom kaani kese la boo ci ëppalee am estomac mo Pambay ma ñëw am na ñoo xam nag dañ may wax loo bàyyi yaay bàyyi ci làkk bu ne ma ne ami jiyembe lu mu ma jaaral nga naan okkati paamoone okkati ñaamoone nano sangamange nda ñu wax dégg ak sama fit wu dëgër ñu ne ma Khadim temps dama bëgg nga wax ko ci français xam nga dama am fit ndax Pambay ma yar ma ne sa siiri lu mu la jaaral nga naan moo laissé papa wuy laissé mama man nag xaw ma lu ci topp waaye sa siiri lu mu la jaara la cestare padre la cestare madre wuy korna dormire xoolal ñu siinam sunu tukulóor ne moo accu neen ne moo accu baba ay sagar